ñi ngi sant borom bi nga xam ne moo ñu xéewalal mbindeef mu sell mi ci xéewal gi gën a matale ci xéewal yi mu jagleel ñu ko muy xéewal gi gën a màgg ci xéewal yi di seede na borom bi subhaanahu wa taala kenn la mooy ki nga xam ne moo ko yar mooy ki nga xam ne moo ko sellal ba mu sell ab yaram gën a sell ci yar yi di saxal di seede na muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu suñu boroom la di ndawam mooy royuwaay bi gën a kawe ci jikko yu mat yi mooy royuwaay bi gën a kawe ci wax yu rafet yi ak ci jëf yu rafet yi sallallahu alayhi wa sallam bokki jullit yi ku seetlu bu baax teewlu bu baax jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yàlla mooñe ci jikko yu tedd yi ni ko yàlla mooñe ci mandarga yu rafet yi li nga xam ne suñu boroom may na ko ci wàllu màggal ak ci wàllu teral ku seetlu loolu da nga xam ne kii mooy ngën di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam war na ci nun jullit ñi ñu jariñoo dund ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fexe ba jàngat ci nan lañ war a mel nan lañ war a jikkowoo rawatina ci bis yu mel ne bis yii nga xam ne ci la feeñoon ci jamono sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ne war nañ koo mën a jàng ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku yaatu woon xol la ku dëgg woon ci ay wax la ak i jëf ku nooyoon la lawet doom ku daan taqoo bég la saa yoo xoolee xar kanam gi mu jox la xar kanamu koo xam ne dafa kontaan muy koo xam ne kii ku rafetoon jikko la muy koo xam ne kii daawul mer daawul gedd daawul coow daawul wax lu ñaaw daawul rëbb jaam ñi daawul rëbb kenn daawul xeeb kenn muy koo xam ne kii soo yëkkatee ñaawte jëme ci moom mu yëkkati rafet ak jàmm jëme ci yow muy koo xam ne kii ku daan baale la muy koo xam ne kii ku daan jéggale la lor yu bari yi nga xam ne daanañ ko lor daf ko daan yokk muñ waaye tooñ yi nga xam ne tooñkat yi dañ ko daan tooñ daf koy yokk lewet muy koo xam ne kii fu ko boroomam masa tànn loo diggante ñaari mbir day seet mbir ma ca gën a woyof mbir ma ca gën a yomb mu jëfandikoo ko bu fekkee ne mbir ma du bàkkaar bu fekkee ne bàkkaar la moo gën a sori ñépp bàkkaar mësta fayu mukk ngir boppam kenn mësta xam ci moom ak fayu ndara ñu xotti ci kanamam war may suñu boroom su boobaa daf daan fayu ngir yàlla bi ñu dammee bëñam bi ñu xottee xar kanamam muy nàcc bi su Uhud deret ji wal mu di ko fomp ak loxoom di wax ne deret jii de bu eggee suuf suñu boroom dana wàccee mbugal ci ñii nga xam ne ñoo ma def lii di fomp deret ji ngir bañ deret ji wadd ci suuf loolu tiis lool metti lool ay saxaabaam ñu ne ko yow tee ngaa ñaan yàlla mu mbugal ñii mu ne man kenn yónniwuma ngir may rëbbaate kenn yónniwuma ngir may fayyu waaye yàlla daf maa yónni ngir ma woote waaye daf maa yónni ngir ma yërëm jaam ñi daf daan wax ne yàlla yan nga jubal sama bokk yii ndax ñoom dañoo xamul rek Omar ibnul Xataab lenn ci ay waxam daana gën ci ndeyam ak baayam ne ko yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yàlla Nuux ay nitam dañ ko daan tooñ muy ñaan yàlla alak leen yonent yàlla Nuux da daan wax ne yow sama boroom bul bàyyi kenn ci kaw suuf si bul bàyyi genn kër ci kaw suuf si ndax lan mi ngi leen di woo guddi ak bëccëg ñu bañ koo gëm waññeeku di ko lor moo tax yonent yàlla Nuux ñaanaloon leen la mu ñaanoon suñu boroom def ko mu ne ko boo ñaanaloon ñii nga xam ne ñoo lay tooñ kon ñépp danañu alaku ba ki nga xam ne moo mujj tooñ ci way tooñ yi ndax yow day daanu nga ñu dëgg sa digg gannaaw yow day tuur nañ sa dereti xar kanam damm nañ sa bañ
te yow doo wax lenn lu dul lu baax doo wax lu dul yàlla yàlla nga jubal sama nit ñi ndax ñoom dañoo xamut loolu dañ ciy jàng ne nit war nay jéggale ndax ab tooñkat nga yow jaam bi kon bu la sa moroomum jaam tooñee war nga koo mën a jéggal ngir yàlla war nga ko ngeen a baal ngir yàlla ngir lan loolu nga jàng ko ci sa yonante sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li nga xam ne war nañ ko mën a jàng ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam te mooy tabe ku mënoon a joxe la ku teeyoon bakkan la te laable ko mosoo koo laaj mukk mu ne la déedéet daawul denc dara ngir ëllëg daawul fanaanoo benn dërham du fanaanoo benn diinaar lu mu mën a yore bu fekkee ne joxe na ko ba jant so mu des amul kum ko jox jaral na ko génn ci bitti ba muy gis kum ko jox mu jox ko ngir la nee na man du ma fanaanoo alali àdduna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indil nañ ko juróom-ñeent fukki dirham juróom-ñeent fukki junniy dirham mu jël lépp teg ci kaw ndis gi bàyyi nit ñi di ñëw di laaj si mu di leen jox di leen jox ba desewul benn dërëm mu xëy suba amul lu mu añee amul lu mu ndekkee amul lu mu jox njabootam Seydina Omar ne ko yàlla day tegule lii yàlla lim la teg mooy li nga attan loo attanul yàlla tegu la ko bi mu déggee baat boobu mu naqari ko lool Bilaal daan na ko yow yonent bi defal li la sa borom digal bul ragal mukk yàlla maanaam bul ragal mukk ñàkk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di muuñ ñu gis ci moom kontante ndax di ko Bilaal wax mu ne waaw man de sama borom lim ma digal mooy bul dencal dara ëllëg lépp loo xam ne nii am nga ko na nga ko jàllawaat jaam ñi ndax bu fekkee ne denc la man yàlla maa la gën a mën a denc te man denc ma waaye dama laa jox kon su ma la joxee joxuma la ngir nga denc mais dama laa jox ngir nga jàllale ko allahumma ayyid al-islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin allahumma ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna ala al-qawmi al-kafirin yaghfiru llahu li wa lakum wa li sa'iril muslimin